Bonjour, asalaamaaleykum gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm maa ngi si jàmm da leen jàmm seen like votre chaîne de technologie gars yi te si biir vidéo bi nag day ñëw pour wax leen naka ngay def wala day ñëw pour wax leen naka def bay contrôler sa compte sa téléphone doom à distance waaw moo xam ak téléphone bu mu mën yoona mais plus particulièrement ñi nga xam ne seen doom day utiliser iPhone tey si vidéo bi si ñi nga xam ne seen doom day yor iPhone ñu bëgg di ko contrôler seen téléphone doom à distance. Voilà avant ñu commencé vidéo ñu ngi leen wax formation yéen pour yéen ñi nga xam ne yéen a jotoon inscrit si formation bi nga xam ne commencé nañ ko voilà formation bi ma ngi daw pour yéen ñi nga xam ne yéen a bëggoon yéen a bëgg inscrire te inscrire ñu lay wax maam formation bi nombre d'inscription bi dañ koy limité képp koo xam ne da nga bëgg nekk youtubeur professionnel di dem bay gagné xaalis moo xam ne commencé ko si créer sa chaîne dem ba monétiser di gagné xaalis te du la yàqal si benn business bi nga xam ne si ngay nekk voilà formation bi voilà commencé nañ ko voilà pour yéen ñi nga xam ne inscrit góor leen boo leen demee si description numéro bi nekk foofu noonu rek voilà boo leen ko contacté dina la fan ngay jaar wala ban yoon ngay jaar ba li nga xam ne inscrit si formation bi voilà tey nag si biir vidéo bi dañ leen wax naka ngay def ba contrôler sa téléphone boobu wala naka ngay def bay utiliser sa téléphone boobu en temps réel voilà tey nag voilà pour yéen ñi nga xam ne nag yéen a yor Android après dañ def beneen vidéo pour loolu naka def ba utiliser def ko si Android mais tey ji vidéo bi li ko tax a jóg muy ñi nga xam ne seen doom dañoo yor iPhone ñu bëgg di contrôler seen téléphone doom léegi première chose que li nga njëkk a def mooy da ngay def sa paramètre waaw boo la xoolee fii par exemple exemple def fii kii nii par exemple ñu wax rek suñu benn doom la maanaam dañ koo créé benn compte maanaam si téléphone bi nga yor suñ ko créé mais compte bi après dina la wax si biir vidéo bi bépp option boo xam mën nga def si téléphone wala bépp option boo xam bëgg na ko def si téléphone bi yow da lay envoyé benn notification pour nga xam ko par exemple léegi naka def ba créé compte bi léegi da ngay ñëw si fi mu la defal voilà da ngay ñëw si sa profil bi voilà léegi ñëw fi mu la defal ay karaw nga ñëw famille voilà léegi gis ngeen si par exemple suñu benn doom yi ñu def am di voilà moom lañ créé moom lañ di bëgg a contrôler téléphone léegi fekk ne da nga bëgg a créer benn compte boo xam ne maam sa compte doom la wala sa compte maam sa compte moo xam koo xam da nga bëgg a contrôler téléphone à distance rek voilà c'est très simple mais nag option bi tey li koy tax a jóg mooy ñi nga xam ne dañoo yor seen doom di bëgg di xam seen doom la dan lañ def seen téléphone moom moo ko tax a jóg léegi nag nga def boo ñëwee bon ñu gën a wan leen ko boo ñëwee si paramètre nga ñëw si sa profil bi da ngay ñëw fi mu la def famille léegi boo ñëw famille nga ñëw fi mu la def plus bi si kaw léegi boo ñëwee si plus bi nga patienté voilà léegi am na fu mu la defal am na fu mu la inviter votre famille am mu defal la créer un compte am mu defal la inviter pour d'autres personnes léegi fan nga kii fi mu la defal créer un compte waaw boo créé un compte nga patienté voilà léegi fii nii da ngay def sa turu doom yi nan la tudd par exemple ñu def Sidi Diop léegi nga def date de naissance bi date de naissance nag bu passé moins de 13 ans moom du ko mën accès parce que fii plus de moins de 18 ans moom la war a am ñu bës ajouté ñu bës date de naissance par exemple ñun bu ñu ñëwoon bëggoon a def 2000 wala 1999 dañuy yóbbu directement 2013 ñu war leen ñu wàccoon par exemple 2000 automatiquement dañuy def rek 2013 mun ñu ko yóbbu feneen ba du taxaw 2013 ñu xoolaat automatiquement day taxaw 2013 voilà parce que normalement moins de 18 ans la war a nekk léegi boo ñëwee après nga bës fi mu la defal créer créer un compte pour enfant nga bës compte créer un compte pour enfant la nga xaar mu chargé wu léegi nga xaar mu chargé wu xaaral ñu fay connexion bi ñu ko xaw a utiliser données mobile voilà ñu bës compte créer pour enfant voilà mu ne la accord parental mu ne pour donner votre accord parental afin créer un compte pour enfant vous devrez valider votre identité en utilisant
Face ID mu ne fekk da nga bëgg maam di contrôler sa téléphone doom par exemple da ngay contrôler te yow ak sa Face ID lay moom lay connecté ñu bës continuer automatiquement day def suñu Face ID mu validé ko léegi fii yow da lay envoyé benn mail si da lay envoyé du ñuy waxee da lay envoyé benn code si mail bi nga xam ne yow moom nga utiliser si sa téléphone yow voilà ñu dem suñu mail ñu jël code bi par exemple 3h57 voilà dernier code baa nekk ñu copier ko voilà ñu ñëw collé ko voilà ñu patienté automatiquement buñ ko collé bu dee code norme bu ko directé voilà après ñu patienté voilà ma ngi lay jël condition yi nga xam ne maam Apple teg na ko voilà muy condition parentale yi voilà léegi bu amee tax bu la neex mën nga def sa temps nga lire ko bu la neex tamit voilà mën nga connecté directement ba su fi muy bindal accepté voilà fi mu ne les information yi nga xam ne moom moo tax ñu bës accepté voilà fii nag moom bu dalay defal automatiquement maam dalay directel benn ni ñu ko waxee benn adresse iCloud léegi bu la neex da nga efface nga créer sa adresse bopp ñu def Sidi Diop 360 voilà Sidi 360 maam arobase iCloud.com jër nga def parce que moom def na ko automatiquement ba pare léegi ñu bës continuer voilà léegi ñu bës créer adresse courrier voilà léegi ñu bës def mot de passe par exemple ñaari mot de passe ñoo nuroo loolu la ñu wax mais ñaari mot de passe ñu bokkuñ voilà léegi yow bu la neexee sa numéro yi nga xam moom ngay connecté sa compte iCloud bi bu la mën nga ko utiliser bu la neex tamit mën nga ko jënd benn puce boppam voilà nga utiliser ko mais ñun option bi ñu def mooy ñun dañuy utiliser suñ propre numéro parce que bépp information am nañ ko voilà mu gën a nekk en temps réel voilà dañuy utiliser suñ benn numéro par exemple ñu utiliser suñ numéro boobu noonu dañu bës ñu xool bu la neexee nga lire bu voilà ñu bës continuer directement léegi fii da lay laaj sa code bi nga xam moom mooy tijji sa téléphone bi ñu dugal ko ñu répété waat ko bu ko defee benn option boobu am na rek yow bu fekkee ne da nga bëgg a vérifier directement mën ngaa tëj téléphone am voilà bu la neexee tamit bu fekkee ne da nga bëgg waaw bu fekkee ne tamit da nga bëgg sa téléphone doom yi maam ñu lay envoyé maam localisation maam position dernière position bi mu nekk fu mu ñëw nekk yëpp ñu la ko envoyé mën nga utiliser fu mu def partager li nga xam ne moo di partager position bi bu ko defee yow maam da ngay mën a am localisation en temps réel da ngay mën a di amaale contrôle d'accès si téléphone am en temps réel voilà lañu bës partager position bu la neex mën nga bës ignorer léegi nee na la vous êtes prêt votre nu ñu ko waxee votre appartenant à Sidi a été configuré avec et ajouté à votre famille voilà lii nag li ñu ko mooy da ngay def capture d'écran pour adresse iCloud voilà bañ la dëgg une fois boo paree nga bës terminer. léegi voilà léegi suñu ñaari doom yi nga xam ne kere nañ ko moom a nekk nii muy Sidi ak ki nga xam ne moo di Amdi léegi nag nga def léegi par exemple kere nga compte Sidi ba pare par exemple da ngay jël da ngay dem nga jël téléphone comment dire téléphone Sidi par exemple xaañu leen ko léegi comme par exemple téléphone Sidi moom moo nekk nii bii nag dañ ko connecté woon ak téléphone beneen compte bi ba pare voilà léegi naka ngay def léegi da ngay ñëw si fii voilà comment dire si fi ñu dugal compte bi léegi xaaral buñ ko mën a déconnecté ñu déconnecté wan leen
voilà normalement duñ ko mën a defagun déconnexion léegi parce que compte bi compte envoi la te léegi leen ko connecté il fallait que day am ay heure pour mën a déconnecté voilà mais c'est ça mais boo duggee fi automatiquement da lay laaj adresse normalement dafa waroon a déconnecté pour ñu gën a mën a explication bi gën a mën a leer voilà léegi xaañu leen boo duggee bu nu mu mel léegi par exemple boo duggee fii par exemple ñu patienté nekkul fii nga leen ko duggee mais lañ leen wax li mu war a bind fee moom la ñu woon fii moom boo duggee par exemple boo duggee fii sa paramètre fii nii ni mu mel fii boo duggee automatiquement li leen da leen di adresse email ou numéro léegi nga dugal sa adresse email léegi nga dugal adresse email bi mooy Sidi 2000 Sidi Diop 2050 extra par exemple 2050 par exemple 2050 arobase iCloud.com léegi boo ko dugal automatiquement après da lay laaj mot de passe après nga dugal mot de passe bi nga xam ne créé woon nga ko une fois boo ko defee pare automatiquement compte bi de maam boo duggee automatiquement après boo duggee da nga gis Sidy Diop bi day connecté si yow voilà day connecté si moom mu envoyé benn notification bu la wax ne Sidy Diop kat connecté la iPhone léegi par exemple sa doom ji bu fekkee dafa dugg fii App Store mu bëgg a télécharger benn application léegi par exemple duggoon mu bëgg a télécharger benn application automatiquement bu ñëw fii da lay laaj nga dugalaat adresse iCloud voilà mooy Sidy Diop et cetera 2050 léegi après nga dugal si mot de passe une fois boo ko dugalee war boo si obtenir rek maanaam bala Sidy sa doom ji di am accès pour télécharger application yow da lay envoyé benn notification léegi ñu wala notification bi nga xam ne moom lay envoyé automatiquement bu duggee sa si Sidy Diop bu fekkee dafa dugg pour télécharger TikTok automatiquement maam yow da lay envoyé benn notification nii lay mel sa téléphone moo wax la kat am Sidy Diop wala am di mooy sa doom ji maam dafa bëgg a créer dafa bëgg a télécharger TikTok ndax yow da nga koy bàyyi mu télécharger TikTok wala da nga koy refuser moo tax mu def la approuver ou refuser léegi fekk na nga bëgg mu télécharger TikTok yow boo bësee directement refuser moom du mën a am accès pour télécharger TikTok mboolem application boo xam ne bëgg na ko télécharger yow da lay envoyé notification comme nii lay mel voilà moo la ba xam da nga ko bëgg a télécharger da ngaa bëgg mu télécharger ko wala de fekk na bëggoo ko moom du mën a am accès si di nga moo téléphone am bu fekkee ne tam yow téléphone bi da nga toog bu mu yàgg nga bëgg ko tëj spécial wala da nga ko jàngoo mu bañ wala nga bëgg ko am loo ko mu bañ yow bu la neexee mën nga am accès pour déconnecter compte wala pour vérifier téléphone bi pour moom du si amat accès du mën a duggati fenn voilà léegi sama gars yi noonu rek lañuy créer compte enfant pour yéen ñi nga xam ne yéen a ko doon poser question chaque fois naka laay def bay di mën a contrôler sama téléphone doom à distance voilà yaakaar naa vidéo bi dina leen intéressé ñu waxaat ko yéen ñi nga xam ne da ngeen di bëgg a intégrer ci formation pour ñi nga xam ne dañoo bëgg nekk youtubeur voilà inscription c'est déjà commencé pour yéen ñi nga xam bëgg ngeen see bokk boo doon contacté numéro bi nekk description bi rek voilà da ngeen si mën a bokk sama gars yi ñu ngi leen jox diggay si beneen ak si beneen vidéo ak laay bëgg jaagi di à la prochaine